xoose mii daal lan lañ bëgg fu waaye gis xoose ñi ngi def avis de recherche. fu waaye gis xoose wala nga dégg ko wala nga xàmmee ko taas mi ñaari at yi ñu bëgg a rey ak sénégalais ak di wangal di tudd turu bëgg a tudd turu Jean Michel ak yu nekk daal. te ñemewu ko woon a tudd ñoo ngi ñaan daal xoose mii nee na moo mujj ni mes ak xaalis ba. waaw dinañ ci dikk incha allahu rabbi ñu doore ko ak match Sénégal France bi tey ji la Papa Thiaw la ñuy déglu yëkkati na ci kàddu ñu del si waat. Je pense que oui, c'est vrai, je les comprends que le Sénégal de la CAN et le Sénégal des deux matchs amicaux, c'est un peu différent. Mais après, moi, comme je disais, et je le répète, même si on a gagné beaucoup de matchs amicaux face à l'Angleterre, face à beaucoup d'équipes, face à des grosses nations, aujourd'hui, pour moi, les matchs amicaux servent à préparer l'équipe. Et surtout qu'on a eu aussi des joueurs qui n'avaient pas de temps de jeu. On était plus actés sur ça pour mettre tout le monde au niveau. Et demain, je pense qu'on verra la vraie version sénégalaise. mi ngi noonu kon Assane yaakaar mën naa juddu. ndax dalal na xel yi match amical yi passé woon ba tax na Sénégalais yi bare mel ni daal ko xaw a bàyyeeku. jàpp ni champion d'Afrique bi am na lu ci kii nee na daal sélection tey bii. dana wuuteeg li ñu doon gis ci amical yi. waaw sant yàlla xam nga football moom day loo xamante ni day boole. te Sénégal fi mu toll nii ñëpp àndandoo jóg. di ñaan suñu borom may ñu ndam. ndam nag liñ koy may mooy. football ak France sëkkatal leen bañ leen a ragal. bañ a sëkkatal leen maanaam bañ a défense xam nga buñ dugalee bii bu njëkk bi ñun ñooy njëkk a dugal buñ dugalee bii bu njëkk bi tëj suñuy camp. loolu daal waruñu ko def. nañ génn football suñ génnee football maanaam bàyyi défense yi ak attaquant yi ñoom Mbappé ñu bàyyi leen ak ñoom Diouf ak ñoom seen. mën nañoo sëf gaa yi ay bii yu bari te ki nga xam ne mooy sunu 11 bi mën naa fubal deuxième mi-temps bu fekkee day fubal. kan la 11 bi mën naa créer ay penalty mën naa créer ay bii mën naa. jaxase Jackson yow kii yoo ko woon di nga toog fu fi barki dem. waaw dégg nga ma ne fubal moo tax ma téye ko kay départ. moo tax départ di. ok ndax max bi du max professionnel du max ay téye créer dara ay duut mbasante ay windeelu déedéet naaj dóor mu dugg. waaw maxi boobu noonu. xaaj naaj dóor mu dugg. du maxi professionnel. waaw du maxi professionnel. pourtant ay professionnel la ñuy dajal de. bu ñu fi def affaire yi moo tax man leen du maxi professionnel booy professionnel ñii noonu la gën a doon ay professionnel ñëw leen ngeen teg leen lu metti xam leen ñun dañuy lekk cere di lekk ceebu jën di ko dank di ko sex di nekk si naaju tàng bi di ko mayee waaye bu ñu fi nekkee jaay affaire yi professionnel day metti rek. waaw ba pare dëgg ba ñu wax ni fi mu toll nii fa la Amérique toll. mën naa arranger suñu joueurs yi parce que France dafa tàng. waaw non dama juum Amérique dafa tàng. dafa tàng kon baax na lu mu tàng rek doyut mais daal nañ leen teg lu metti bu ñu leen tegul lu metti rek dana metti waaw xaañ rek xaañ ak bañ a défendre te Sénégal fi ne nii bu ñu amee ñaari bii wala benn tëjkaay yi naan dañ défendre luñ gën a dugal nañ gën a bëgg bii dem ba jeex fii ba 4 buñ doyal 4 fii ba 4 kon yaa ngi xalaat 4 waaw xalaat nga ko bañ a xalaat 4 waaw joxe hélas 4 ci ñan ñun ñoo dugal 4 ñoom na xamul lu ñu dugal waaye ñun moom bëgg naa ñu dugal 4 mooy sama bëgg-bëgg de waaw kon daal du max professionnel déedéet bu ñuy def professionnel yow ñi rek fa dajale ñaari kii ay pro lañ de waaw waaye ñun nag dañoo football professionnel nañ def footballum newetaan tegal leen ko waaw ok kon mi ngi noonu de naaj xaas alaaji tey jii la Papa Thiaw nag dafa mel dalal na xel yi ndax ñun li ñu foogoon ci ñaari match yi ñu weesu nee na sélection bi du bokk ak bii mu fas yéene teg tey incha allah kon dalal na xel yi waaw xam nga sélection yi passé moom non seulement équipe bi entraîneur bi dina am yu bari yoo xam ne dina ko essayer mais joueurs yi aussi du ñu def li nga xamante ni bii danañ moytu maanaam loolu lépp dafay feeñ ci yëf yi parce que tamit jub compétition am blessure yoo xamante ni bii daf lay permettre doo def compétition bi loolu kenn bëggu ko waaye parce que yow bés bi nga xamante ni bii ci nga war a fecc mi jarut bi ngay jàng pecc mi nga gaañ sa bopp ba doo bés bi ñu war a fecc bi mënoo fecc doo fecc waaw ndax gaañu ma donc loolu mooy li nga xamante ni bii moom la Pape Thiaw wax te loolu mënees na ko dégg waaw ku gis Sénégal xar kanamu Sénégal gi nga xamante ni gi wane na ko ci Coupe d'Afrique bi ñu génn ak tamit laataan Coupe d'Afrique bi match amical yi nga xam ne football na ko nga gis Sénégal ci match amical yi nga xam ne bii ma ngi ko footballee ci Amérique muy Amérique ak Arabie Saoudite match yi mu fa football di nga xam ni lii du dëgg-dëgg Sénégal waaw
même France tamit aussi tamit gis nga ko moom ak Côte d'Ivoire gagné na ko mais da ngay xam ni loolu tamit du dëgg-dëgg France. kon donc tey jii nag bés la boo xam ne bés bu spécial la parce que xam nga rawante bi demee tut nenn ni maanaam diggante réew yi parce que réew yi ñoom ñi ñooy daje ci championnat yi ñoo bokk même championnat yi nga xamante ne bi ci la ñuy football. tey joueurs Sénégal yëpp boo leen xoolee genn wàll gi yëpp. ci championnat yu mag yi nga xamante ni bi tey fa lañ ñële nekk fa lañ nekk. moo tax football bi léegi différence rawante daanaka amu ci. lenn rek mooy problème bi nga xamante ni mooy dal africains yi te loolu war nañ ko génne ci seen bopp yi. muy yéen pays africains yi. comprendre. loolu rek lañ war a dindi ci bopp sunu équipe yi parce que dañu war a gëm ni Afrique. jéggi na frontière yi ñu ko tegaloon yëpp. seeni joueurs yi fépp la ñuy fubal ci àddina bi. donc war nañu mën a nekk champion du monde maanaam war nañ mën a gagner coupe du monde. comprendre nga démb mooy li ma la doon expliquer di la wax ne la nit boo ñuulee ca France nangul nañ ne la mën ngaa jël coupe. waaw mais boo ñuulee ci. Afrique problème daal day am loolu mooy li nga xamante ni bi mooy jafe-jafe gi te defe naa ni esprit boobu. génération yi amuñu ko maanaam fi ñu leen tegaloon ne leen fii ngeen war a yem defe naa ni génération yi bon peut-être que ni war nañ mën a xëtt li nga xam ne mooy yëf yi parce que boo seetee match bii nga xamante ni bii mooy yi passé gis nañ bërki démb Maroc gis nañ ko moom ak Brésil da ngay gis ni carrément que ni Maroc Brésil mënu ko Maroc sax dafa waroon gagner match bi parce que def na match boo xamante ni bi match bu bien la comprendre boo gisee ñi nga xamante ni bi ñooy Égypte démb mook Belgique gis nga ni nga xamante ni noonu lañ fubalee ku gagné gis nga Cap-Vert aussi tamit ak Espagne maanaam nga xamante ni ñëpp dañ defe woon ni promenade de santé la espagnol yi di def ci ñoom gis nga ni Espagne Cap-Vert daf ko tenir en échec comprendre nga 0-0 la ñu def nga gis ni yooyu yëpp daf lay wan rek ne la africains yi des na tuuti rek fi ñu leen yeew cim xel rek ñu tekki fa seen bopp pour mën a def li nga xam ne moom lañ war a def parce que ci àddina bi lañ bokk te war nañ mën a def li nga xamante ni bi moom lañ ñëpp di def donc nag Pape Thiaw li mu wax bon vraiment ñi ngi xaar en tout cas équipe bu Sénégal waaw ñu ñaan joueurs yi nekk ci jàmm ñaan aussi tamit sunu borom may ñu ndam d'accord yaakaar kii nga ko waaw maanaam sa xel waaw mën na ne parce que am nañ lépp pour mën a am ndam. d'accord am nañ lépp pour war a mën a am ndam. d'accord te jàpp naa ni mën nañoo am ndam. ci kaw France. jërëjëf El Hadji Sandiogou jërëjëf Baye Assane Mesre waaye jërëjëf mbokk yi ñuy bàyyi xel Modou Seck jërëjëf nee na benn chance pour Sénégal nee na bonne chance pour Sénégal incha allah Khadim jërëjëf ak ki nga xam ne moom mooy Bamba 444 Ndaya ak El Hadji Mouhamadou Diouf ci kanam tuuti incha allah 14h30. daañu jàkkaarloo ñoom tamit ci solution TV 14h30 incha allahu rabbi daal di waxtaan ñu ngi nuyu suñu waa ji imam Mouhamed Lamine Dramé yaakaar naa ma nga ca yoon wa yàlla na nga dem ak jàmm